مكة سك الخيار الربي سك منير الربي سك سبيل طلب طبيب يا مكة صل على باب الهدى لا إله ليس إلا ما يرضى في مكة يا رسول الله وسلم di jiital ci ngërëm li bokk yëpp Mamadou Mbaye mi dem yàlla xare ko àjjana ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais loolu moo law ba damay toog léeg-léeg nangu sëriñ bi mais su ma demee mais li may njëkk a commencé mu ne ko sëriñ bi foo jàngee mu wax ma bu baax ci wàllu yoon muy justice war nañ lay seet ne ndëndëmte yu bëree bëri ci réew ne incompréhension yu bëri ne sëñ Maodo Malick am na solution yi de du jël nag téléphone di woo kenn du leen di seeti kenn seeti leen ko ne da koo jàng doon ko mën ko xam ko xam ni réew mi doxe ne loolu wóor na ma man mi ne kon si Malick lépp mat na ne sëñ bi wax naa ak moom man téléphone wax naa ak moom xam naa fi ko yëf yi ñu dal ne xam naa fi mu ko toll du taalibe ga rek de ne du taalibe Mamadou Mbaye gi rek de waaye comportement yi la ne sëriñ bi lu setul ne du ko bëgg du ko xool waaye ne suñuy comportement lay xool kon nag si Malick waroo foon nekk sax ñuy jël kàddu ne ñu ngi lay gërëm di la sant ak délégation bi nga àndal ne sant bi ñuy tàmbali dama ne yow sama gaay yi leen bic ak feuille ngeen di bind boo leen gis xamee ko bind leen ko ñu tudd ko nee nag loolu mataluñ ko nee nag sant yàlla rek nee mbooloo mee bari nee ku limul nee nga jégal nee gis nañu ñëpp nee bëggoon nañu nag képp ku fi teew depuis àllarba ba tey ñu tuddal ne ñu xam-xam soriwul trop de waaye ne lu mel nii su amee ne day réglé lu bëree bëri loolu ci suñu culture baaxu Sénégal la kon ku ñëw rek ne na ko gis xàmmee ko yoreel ko ndax nag ne yëf yi dañuy yoralante rek nag fa ñu jógee ne foofa rek la ñuy dem ne bu dul yow di sa morom bu dul tey di ëllëg ne su jógee ci loolu ne mi ngi gërëm suñu mag suñu kilifa ne Alaaji Mbay mi toog ne maa ngi gërëm di sant suñu mag ji toog di Alaaji Mbay ne mat na ko ne li mu wax la ñuy def fi ngay xool foofu la ñuy xool ne li nga ñu sant moom la ñuy def ne kon suñu xel dal na ne yéen bi woyof na ne ñun nag ne waruñu def lu dul
nee sant yàlla nee waruñu def lu dul sant yàlla nee moom mi ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw nee mi ngi dëkk ci corniche bi ci seen géej gi sama xel li ci nekkoon maag samay morom mooy jël gaalu Masaliya dem Europe Masaliya gaal bu yàgg la woon fi amoon nee na loolu nekkoon sama xel dégg ngeen loolu nee na bi muy doon xale nee dëkk ci corniche nee bu taxawee gis géej moom ak ay génération nee dañ doon xalaat jël gaalu Masaliya bu ngeen déggee gaalu Masaliya nag du gaal yii gaal la woon bu fi newoon bu yàgg waaw ba voilà donc daa dem Marseille mag ñu bëri tey demoon jëlee tukki dara romb ci géej gi ci guddi gi ak lumière yi muy tàkk nga koy gis léegi yoo yu xelam ca nekkoon seen gaa yaa ngi dem ñun ñëpp Masaliya day sant nee li tax ñu war a sant yàlla tey jii nee foofa ñuy wax fa ñu daan gént naan fa lañ bëgg a dem dañuy woo naan ñu dañ leen a soxla ñu naan leen day amuñu jot dañoo chargé kon nag ne sant yàlla nee mbirum super étoile nee du neenu neen mbirum super étoile nee Youssou ne man xam naa li ma wax de nee wax ci sa bopp nag dafa métti de dafa métti lool surtout bu la yaree ci humilité daanaka ci discrétion nee suñu wax bariwul